mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si yéen suñu ñetteelu bind ci suñu programme lire le Coran en 4 semaines ki leen koy defal di seen mbokk taalibe Cheikh Omar Niang di ñaan ñu abonné gul ñu abonné partagé mu gën a tasaaroo. bu ko defee kon tey dañuy ñëw ci li nga xam ne ni moom mooy suñu ñetteelu bind di continuer suñu arafi ijji ba léegi xuruful hija mooy arafi ijji tey ñu jàng jiimun xaraf bi moom mooy jiimun bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci kaw mu nekk ja, maas bi tàlli ci suuf muy ji, maas ka lunk muy ju, maas ka wërngal mu nekk ajj. lii jiimun la, ja, ji, ju, ajj. ok ko defee moom gis nga ni ñu ko bindee nii, gis nga forme bi ñu ko bindee. léegi am na yeneen yu war a ñëw mook ñoom ñoo niroo waaye ay tomb moom moo leen wutale. bii nag gis nga fi mu am tomb bi moom waaw dafa ëmb tomb bi gis nga. bi ci topp moom mooy xaaun. waaw xaaun bu ñu ko maasee maas bi tàlli ci kaw mu nekk xa, maas bi tàlli ci suuf muy xi, maas ka lunk muy xu, maas ka wërngal mu nekk ah. ok gis nga xaaun, xa, xi, xu, ah. gis nga ni ñu bindee jiimun noonu ñu lañ ko bindee. li leen wutalee ñoom ñaar mooy tomb bi dong. jiimun dafa am tomb bu mu ëmb nii, bii nag amul dara mooy xaaun. ñetteel bi moom mooy xaaun. xaaun bu ñu commencé mas bi tali ci kaw mu nekk xa, mas bi tali ci suuf muy xi, mas ka lunk muy xu, mas ka wërngal mu nekk ax. xaaun, xa, xi, xu, ax. gis nga li ko wutalee moom tamit ak yeneen ñaar yi mooy tomb donc ñoo bokk nu leen bindee. jiimun dafa am tomb ëmb ko, xaaun amul tomb, xaaun nag dafa am tomb ci kaw. kon kii xaaun la mais kii xaaun. ko defee kon loolu moom moo leen wutale. ok kon lii ja, ji, ju, ajj. xa, xi, xu, ah. xa, xi, xu, ax. ñu ne xëy ñu jëlee ko ni ñu ne ja, xa, xa, ji, xi, xi, ju, xu, xu, ajj, ax, ax. bu defee kon loolu moo nekk suñu ñetteelu bind. di ñaan ñëpp ñu abonné. képp koo xam ne ni dafa bëgg ay cours particulier ci lu aju ci alxuraan wala arab wala ci aju incha allahu bu jokkook ñun ci numéro boobu ci suuf moo xam ci français la ko bëgg wala ci wolof dañ ci ànd ak moom. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.